Asalaamaaleykum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech. Bon, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Bon, tey dama la andil benn astuce bu am important. Dafay expliquer su fekkoon ni da nga bëgg a envoyer nit benn email wala benn message boo xam ne dafa gudd trop amoo temps pour bind ko, wala yow préféré woo bind ko mais da nga ko bëgg a envoyer. léegi naka ngay def ba bind sa texte boobu noonu te doo ci sonn, wala naka ngay def ba envoyer sa texte boobu noonu te doo ko bind en fait. Voilà, léegi da ngay ñëw fii nii paramètre. Voilà, léegi boo ñëwee paramètre da ngay wàcc ba wàccee ba ci accessibilité. Voilà, ensuite nga daal di ñëw amélioration de l'audition. Voilà, transcription instantanée. Voilà, boobu automatiquement da lay andil Play Store. léegi ensuite nga daal di bës installer. Voilà, déjà installé wala léegi dañuy xaar téléchargé wala dañuy xaar mu installé. Voilà, déjà ensuite nga daal di da ngay génn. Voilà, boo génnee da ngay ñëwaat paramètre. Voilà, boo ñëwee paramètre ensuite nga daal di ñëwaat accessibilité. ensuite nga ñëwaat ensuite nga ñëw fii nii. Voilà, léegi boo ñëwee automatiquement daf lay andil fii nii. Voilà, léegi ensuite bu la ko andilee nga daal koy activer. Voilà, boo ko activer tu vas automatiquement benn dessin comme si que une personne moo fi nekk quoi. Voilà, léegi da ngay bës ok, déjà activé wu na. Voilà, léegi boo bëggee comprendre yow li ma da ngay bës fii nii. boo bëggee activer fonctionnalité bi da ngay ñëw nga bës fii nii. Voilà, léegi ensuite nga daal di accepter conditions yi. Voilà, déjà activé nañ ko. léegi ñun dañuy ñëw ñu vérifier. léegi pour cela da ngay app. Voilà, gis nga texte bi automatiquement day bindu sans pour autant ngay écrire. yow da ngay wax sa voix rek moom mu koy bind automatiquement. léegi boo paree tu vois nga bës ko copier nga coller. pourquoi pas tooguma foofu, parce que su ma continuer di wax en wolof day écrire comme si kay gis nga le temps que maa ngi wax muy continuer di bind. Voilà, léegi da nga boo ko copier, man déjà copier naa ko. léegi damay ñëw ma xool ki ma ko bëgg a envoyer. Supposons maa ngi ko bëgg a envoyer par SMS ou bien par Telegram, n'importe où, par WhatsApp aussi. Voilà, léegi ma ñëw dama koy copier, dama koy coller automatiquement. Voilà, li ma doon wax automatiquement moo ngi nii, sans pour autant moo koy bind, mais dama koy vocal rek moom mu koy bind automatiquement. donc yaakaar naa ne cette fonctionnalité neex na la, mais aussi yaakaar naa ne ñu ko continuer à faire. donc maa ngi lay à la prochaine, merci.